Israël tamit li taxoon ñu bëggoon koo taxawal ñu taxawal ko ginnaaw deuxième guerre mondiale bi dañ ko taxawoon stratégie boo xam ne dañ ko faa tegoon ngir ëllëg si biir bu guerre amee ñu mën a occuper Mongolia bi mën a occuper yenn xeeti réew yëpp ndax ci biir Mongolia bi da ngay taxaw fii muy Afrique nga taxaw fii mu bokk ci Asie nga jaar fii dugg Europe kon point de stratégie guerre taxoon ñu taxawal Israël ëllëg te loolu américains yi ak français yi ñoo ko fi créé teel ko wutal ay usines yu mën a defaree nucléaire loolu la moo xam ne sax am na ko soppi ko moo tax doole ji Israël amoon sax bu ñu amul ndax bu njëkk bi loolu di am nga xam ne doole Amérique yëpp ak doole Europe yëpp ñu ngi def ci samp Israël booba saa rey benn israélien dañ na reyal bootu téeméeri junni kon bu ñëwee ba tey bañ a rey junni israélien mooy mbir ma soppiku na waaw naar yi nag ci seenu waaye day seen ñàkk fulla ak ñàkk jom daanaka mën naa li leen dal moo leen ko yóbbi ndax bi Israël dëkkee foofu ñoom suuf su bari ñoo ko doon jaay nee ba ñu ne Israël dañ leen a nax ñu bëgg nag nanguwaat suuf soosu Israël yi bañ foofu la coow lu bari daal di moom tamit sox ak su fi daan luyee bu boole ñu ko jaayoo nag yéen daan luyee ak li ko sës lépp di nangu par benn saa bu xëyee nangu dara tabax mustawtanaat yi ngay dégg yëpp kenn mënu ci dara. addu bi am affaire politique bu fi dox boo xam ne kenn mënu la koo misaal ndax kuréel yi sosu nii kuréel bu sos day am lu tax Hamas sosuwut ci maanaam li ko sos pàcc bi ci ëpp dafa nekk bitim réew mooy Qatar. li ëpp ci alal ji Kataibul Xassam xarakatu Hamas di jot Qatar moo koy financé donte am na ay benn ngànnaay yoo xam ne xëy na mën nañ ko jëlee Hizbullah wala nangam Iran dana dooleel Palestine ci làmmiñ mi wax rek mais ni ko nit ñi foog ne yaakaar da ko jox ngànnaay ak alal déedéet da koy dooleel ci wax ay discours yu tàng. mais alal ji koy doxal moom Qatar gi leen te Qatar googu dafa am ci point bu mu pointé wu boo xam ne doo xam daal waaw ndax fi mu ne moom moo leen di dooleel fi mu ne rek biig rek gis nga ko almutahdis bismi baytil abyad kii wax ci seen tur biig bi muy wax waaye ne otages yi nga xam ne Hamas jàpp na ko ñi ngi waxtaan ak Israël ñu ngi waxtaan ak Qatar ak réew yooyu pour ñu fexe ba loolu am solution mooy xamee mbir mi ak nekk bu métti daal ci biir léegi ñoom naar yi ni ñuy xeex ne Qatar xasaam sax bu leen joxee xaalis ñeen jox xaalis sax bu leen jug leen ñu jug te buñ demee songu Israël dëgg mën nañoo rey mais bu Israël di fayu day fayu lu ëpp gis nga na mu yàq Palestine ci bombardement yi tiim leen ak avion lam fa maasali kenn mësu koo gis te lim bi waa xarakatu Hamas rey ci Israël dab na leen ci lim boobu te ëpp dab na leen tamit ci déciments yi léegi nag dañuy wax li waa Palestine di rey ci Israël te nanguñoo wax Israël li mu rey ci Palestine loolu la rek te la Israël yàq ci Palestine bànn gasa bombardé ko fa kenn mës koo gis ci histoire te fi may waxee yow boto bi nga xamee Taïda bi nga xam mooy yenu avion yeeg yeneen boto de guerre yu ndaw yeeg hélicoptère yeeg Sadako Mbaye yi bu Amérique bi gën a mag ci àddina décollé na mu nga jëm foofu ci géej gi pour gën a jege Israël pour mën koo dimbali te danañ ko def nag parce que daanaka àgg na te mooy boto guerre bi gën a mag ci àddina luñ jublu bombardé Israël bande de Gaza bombardé war a Liban buñ motu ak yeneen te xam nga àdduna fa kuréel yëpp dañoo seq àddina ñii noonu ñii xaritoo Iran xaritu waa Palestine la comme Qatar xarakatul Hamas Qatar xaritu Iran la te mooy financé yi ci alal kii financé ci wàllu wax Iran xaritu Bachar el-Assad la te Qatar xaritu Iran la te Qatar dafa bañanteeg Bachar el-Assad muy russien yi nga xam ne ñoo xar te mooy wane ni mooy kii muy waa Qatar yi nga xam ne ñoom dañoo xaritoog Qatar maanaam diggante réewum Iran ak réewum Qatar dañoo xaritoo Iran xaritoog réewum Syrie ki ko jiite président ba Qatar ñëw noonoo ki jiite réewum Syrie muy Bachar el-Assad loolu nan la mën a nekk
Hizbullahi ci Iran la soxi Iran ko Iran baayam ñu nekk benn ak benn te Qatar Hizbullahi la gën a bañ. Hizbullahi moom tamit xaritu waa Hamas la. Iran ak Qatar benn lañ dañoo xaritoo fi mu ne seen lépp bokkalante ay njaay jënd ñu xaritoo ku leen waxante lu baax te Qatar mooy financé xarakatu Hamas te Iran ak Hizbullahi benn lañ te Qatar mais Hizbullahi mi lay bañ a gis. Bachar al-Assad mi nga xam ne dafa nekk xaritu Iran tamit Qatar Bachar al-Assad lay bañ a gis ba pare moom lay bañ a gis maanaam dañuy bokki xarit bokki noonu. Qatar mi nga xam ne mooy financé xarakatu Hamas dafa xaritoog waa Iran lool waa Iran xaritoog waa xarakatu Hamas lool Hizbullahi xaritoog waa xarakatu Hamas lool ba noppi Hizbullahi noonu ak waa Qatar lool seeta foofu ñu daje. Qatar mooy financé xarakatu Hamas Hizbullahi xaritoog waa Hamas ba pare Qatar Iran Hizbullahi noonu Hizbullahi mii waa Qatar noonu xaritu waa Iran te waa Iran mii nga xam ne daanaka mën naa ne mooy lépp ci lu doxal Hizbullahi moom Iran moom dafa xaritoog waa Qatar te waa Qatar Hizbullahi lay bañ a gis. Iran di xaritu Qatar di xaritu Bachar al-Assad Qatar di noonu Bachar al-Assad ba noppi xaritoog Iran mais nga xam ne xaritu Bachar al-Assad la mais lii lan moo koy lijjanti ba ci réew tubaab bi noonu la demee. Hizbullahi noonub Amérique noonub Hizbullahi la noonub Iran la di xaritub Qatar di xaritub américain yi ñu xaritoo lool di xaritub Iran ak ba pare bañ Hizbullahi. Amérique Iran lay bañ a gis ba noppi xaritoo Qatar Iran lay bëgg a gis ndax xaritam la lool ndax fii dafa xaritoo Qatar ak Amérique dañoo xaritoo Qatar ak Iran dañoo xaritoo Amérique noonu Iran te Iran di xaritu Qatar waaw. Arabie Saoudite di xaritu américain yi jamono ji juboo na ak Iran ba ñu jokkalante ay ministère te Arabie Saoudite moomu xam ne waxu ne daa bañ Hamas de ndax léeg mu dimbali ko tuuti waaye li muy dimbali Israël moo ëpp di xaritu américain yi di noonu Iran te Iran sa Arabie Saoudite juboo dañ ci wet ba seen ministère yi demee ko ñëw waaw. Européens yi di xaritub Qatar di noonu Iran te Iran di xaritub Qatar waaw. Européens yi jamono ji juboo nañu Bachar al-Assad te Bachar al-Assad xaritu waa Hizbullahi la te Européens yi Hizbullahi la ñu bañ a dégg yëpp daje ci biir guerre bi te Qatar mooy financé Hamas ay diggante daaw ak ren rek li mu koy ne mat na juróom-ñaar téeméer millions dollars 700 millions dollars waaw boo xayma ci xaalis Sénégal day ëpp ñetti téeméer milliards di dem voilà moo tax ñu otage yi Hamas jàpp Israël mënul ko nangu ci waa Hamas day dem jaar ci Amérique jaar ci Qatar wax leen bàyyi leen ñu bàyyi ñooyu mu jeex tàkk lii rek la ne ko tamit buñ bëggee waa Hamas buñ bëggee seen otage yi Israël yi jàpp duñu wax Israël direct Qatar la ñuy waxal Qatar wax ak Amérique wax ak Israël mu bàyyi waaw. lii waa Hamas def Israël tamit kenn mësu koo gis ci àdduna mi ngi door a am rey ay israélien junni ak lu topp junni ñaar téeméer te bu ma saan rey benn israélien maara day taali waaw xam naa daal lii moom li gënoon mooy wax ci benn tomb rek bu ëllëg ñu doon ndax li ma bëgg daa bëri daa gudd waaye coow yi am nii naar yi Hamas song bi ñu xëy songu Israël dafa tege ci ay conditions yu bëri. mais xamoon nañ ne ñoom duñ ci génn mais ñoom dañoo doxul seen bopp réew yi leen ñor ñoo leen di doxloo xeexul ngir yàlla loolu tamit nag nit ñi xam naa xeexul ngir yàlla nii de ay te biir Filistin ngay fekk ay kuréel yu bokk ne ñoom ñëpp bokk Filistin te bokkul lu ñu wut fi mu ne xarakatul Fatah ak xarakatul Hamas
xam nga ñoo bokk nekk biir Filistin mais ak ñoo dëngoo ci biir Kataibul Xasaam ci pàccale ci biir moo ci gën a naqari dere daanaka mën naa ne ci ñi woti jihaad dëgg-dëgg gis nga ci seen biir amaana yeneen ku ñu bari na léegi te naari li ñu jàpp ne mooy xeex mooy génn ci manifester mbedd bi di manifester ko yuuxu ñuy way di way ñu dem dajee ca Quds ca Baytul Maqdis loolu du xeex da ngay attaque fekkonte ñoom ni ñu songe woon Israël noonu lañ ko continuer di song ay roquette ñuy jaar ci suuf ba jamono jaar ci suuf loolu mooy xeex mais boo defee attaque ba noppi ne anéeraat ñii nekk ca jàkka ja ñii nekk fee di wax télévision yi ñii di wax te moment yi ñuy def noonu seen télévision yi nga xam ne jàpp nañu ña ngay defaat yeneen yoo xam ne du dara waaw te njiit yi nga xam ne ñoo jiite dëgg kuréel yooyu nekkoon ci biir réew mi jamono di xeex de ñee nga Angleterre ñee nga Qatar ñee nga Ordon ñee nga Bahreïn ñee nga Égypte kuréel yi nga xam maanaam njiit yi nga xam ne ñoo jiite dëgg xarakatul Hamas wala xarakatul Fath wala Kataibul Xasaam wala xeet kuréel yooyu ñi ko jiite nga xam ne ñoom bu ñu leen doxalee ñu dox bu ñu leen taxalee ñu taxaw kenn ci ñoom jamono ji nekkul biir bande de Gaza ñëpp nga ca réewi tubaab yi toog seen écran yi wax ak ñoom pour ngeen xam loolu tamit nga xam ne mbir yëpp machine la rek gis nga bu dee lii nii la te lii danañ ci yàq Filistin yàq boo xam ne ni nit ñi gisaguñ dara ndax fi mu ne bilan yëpp dañuy wax bilan bi waa Qatar waa Xasa waa xarakatu Hamas def rek mais waxum li waa xarakatu Hamas rey ci israélien yi di génne vidéo yi nga xam ne ci la israélien yi di dawee ak yooyu yëpp ak li fa waa Hamas yàq ci ay yàq-yàq mais duñ génne mukk duñ wax mukk daanaka li Israël yi rey ci bombardement yooyu te lim bu ñuy rey rek Israël rey na lim bu ko ëpp yàq moom la Israël yàq ëpp fuuf ndax da leen a bombardé bu ci ko defee ñu négocier ndax fi mu jamono ji nga xam ñu ngi ci négociation bi Amérique wut na kuréel woo nañ Qatar ak réew yooyu ko seq ñuy waxtaan di négocier Qatar woo nañ ñi nga xam ne ñoo jiite njiit yooyu xiyaat yéene yëpp ñu ngi ci négociation lii rek la waaw waaye ak lu mën a xew moom Israël moom ñoo tooñ ci Filistin nii mais Filistin tamit seen naar seen waaye deeg seen bëgg alal bëgg àddina daanaka mën naa ne tamit lu leen dal moo leen ko yóbbee ndax Israël bi ñu ko dëkkaloo fi ñu ko dëkkaloon tuuti la woon lak fa may lu yàgg li ëpp ñoom ñoo ko naar yooyu ñoo ko doon jaay mais bi ñu ko jaay xamuñu suuf si noonu la foore ba ñu ngi ne dañ leen a nax ñu bëgg ko récupérer ak Israël bañ lii nag mooy coow li njëkk a soqeeku ci diggante ginnaaw bi fa yahuud yi dëkkee ak waa Filistin waaw adduna bii di dox nii nag ku yaakaar ne gouvernement yi ñoo koy doxal nii yaa ngi nax sa bopp dafa am ay sociétés yoo xam ne ñoo ko yor ay nit mën naa ne 2 personnes ñooy toog fu adduna bi bëgg mu jëm parce que lépp ñoo ko yor ndax seen ñaari sociétés yooyu ci la sociétés yooyu yëpp soqi ko waat waaw Elon Musk mii moom Tesla ak société boobu ñu tuddati Bezos mi nga xam ne moom Amazon Bill Gates ak Apple ak yëpp Apple su nga xam mooy kër téléphone gën a mag ci àddina lépp ci moom la soxla ko internet bi Elon Musk daanaka mën naa ne bu ñu ko xaajee ñett xaaj moom ñaari satellite yëpp moo ko moom XPS gis nga ko c'est li mu sànni ci kenn xam moom toll léegi loolu lépp ci ñaari sociétés yi lañ jokk ñaari sociétés yi indi leen moom ay kuréel yu ndaw léegi nag comme sociétés yi ñooy sociétés yu mag yi lépp loolu saa ci àdduna ci loolu sax ko ñoom ñoo adduna bi di ko doxal nu mu leen neexee gouvernement yi mënuñ ci tous bu naan al-hukuma shar'iyya wa an-nukhbatul hakima ñi nga xam ne ñooy doxal adduna bi ci suuf mooy borom société yooyu suñ bëggee créer benn taw ñoo koy créer suñ bëggee créer ab guerre ci am réew ñoo koy créer pour économique yëpp ñoo koy taal feebar yi ngay dégg yëpp mu jege am ay virus ñoo ko fiy indi di ko doxal nam leen neex virus corona bi amoon ci ginnaaw ñu tëj adduna bépp société yi ñoo koy def indiwaat ay garab ne ñoo koy faj éliminer réew ñu bëgg éliminer yëkkati ñu bëgg yëkkati rey ñu bëgg rey ci nit ñi lii rek la maa ngi jégal nag ndax ni suba dafa suba teele te li ma bëggoon wax lépp sax na xajul ci kii bi waaye ma tënk ko noonu rek dafa naaj ay audio yu njëkk nag waaye yii dafa laaj jataay benn par benn pour mu leer waaw
réew yi def nañ ko nii réew mu ne am président am ak nguur gu rëy lépp mais lay doxal àdduna moom du loolu moo tax lay njëkkee éliminer meen réew waaw loolu nag génn gu ci Russie bëgg a génn nag moo indi coow yi nga seen nii moo tax bi ñu dalee ci kaw Ukraine tubaab yi jug américains yi jug ñu def dihaaya comme ni ñu defoon ci Hitler di ko waxal loo xam ne defu ko télévision yëpp médiatisé ko ñëpp jàppale Ukraine te xamuñ ne Ukraine moom mu ñu jàppale nday yahud yu bari ñu ngi foofa te moom ay yahud lañu gën a jege moom Zelensky mi ab yahud la du chrétien de du orthodoxe comme Russie ab yahud la moom moo tax bi waa xeex bi mu amee bu yëgul nii bii am nii lam ci wax ñëpp dégg nañu américain bi ñu songu Irak en 2002 réew yi di ko jàppale Ukraine mi bokk na ñu doon jàppale américain yi biñ ko indi Irak armée Ukraine bi ñoom lañ fay doon barab yi gënoon a sell ci Irak bi ay barab l'islam soldats yi ay Ukraine yi ñoo ko doon yàq rey yi gën a métti ñun rey waa iranien yi soldats yi Ukraine yi ñoo ko doon yàq ba tey te loolu du mbir mi amee politique adduna tax na yéen ñi arab yëpp seen télévision yi far ci tubaab yi bëgg ñu jaar fa parce que société yi ñu leen di forcer ci loolu ba ci Qatar gii seen télévision Al Jazeera danoon falsifier information ci xeexu mel ni ku jàppale Ukraine ñuy wax ci Russie loo xam ne demewul noonu kuréel jihaad si ñu dégg yëpp ci àdduna ci bari Qatar seen loxo génn ci parce que bu ñu nee ba Amérique di def négociation ci Afghanistan wala yu mel noonu rek Qatar lañ koy def gis nga Amérique dañu négocié ak Afghanistan bu ñu génn Afghanistan ñu war a dajee jihaad yi war a def ay congrès Qatar gi lañ ko doon defee noonu mu nekk réew mu noonu bari àll noonu mu neen de am noonu nekk ginnaaw ñoom nag dañoo yeewu te intelligent lu baree bari def ni ñoom mënu ko doxal te bokkuñ ci ma xamal loolu gis nga ko tey Qatar gi waaye nag ci tënk rek diggante Israël ak Palestine lu yàgg la lool ba nekk loo xam ne des koy mën a waxtaane nii rek benn jotaay déedéet dafa yàgg te li dox seen diggante dafa bëri tamit waaw li dox seen diggante dafa bëri torop waaw ndax loo xam ne ñu ngi ko tàmbali daanaka ma neen 1881 loolu yàgg na boo sax yoru murid yi sa soogut ndax li waral yahud yi dëkk foofu rek temps bu gudd lay jël loolu jiit na sax 1881 waaye congrès yi ñu ci tàmbali na dox 1881 la tàmbali ba sunu joon yàlla tey jii ndax yahud yi amuñu woon fu ñu dëkk bu njëkk te yooyu jamono Xaysar te mooy fii Russie gii tey booba ñoom dañoo tongaloon yahud yi sonal leen torop te booba Angleterre nga xam ne moom mooy ki xorme yahud yi fexe leen biñ dëkk fii ci ginnaaw bi ko Arabie Saoudite dimbalee ci njiitul Abdul Aziz Ali Saoud ak mboolem xeeti réew yi naar yu bare bari ci yooyu jamono booba yahud yi def nañ ay théâtre di yàq der di saboter Russie ci àdduna bi ak di ko condamné ngir booba rek ndax Russiens yi ñoom dañoo yeewu ñoom dañoo xam yahud waaw loolu du Hitler rek lu yàgg la ci àdduna bi Allemagne yi xam bonu yahud moo taxoon Hitler jug pour raaf yahud yi loolu sax dafa laal moo waral ñaareelu guerre mondiale bi daanaka ci ëpp guerre mondiale bii nga seen yahud yee ko fi indi première guerre mondiale ñoo ko fi indi moo tax ma ne du gudd loo am ñëwut a waxtaane waaye Hitler moom li mu gisoon nag mooy li feeg yahud a ngi def ci àdduna bi du baax dara du baax dañ ko wutal nag ay xissa wutal ko ay riwaayaat yoo xam ne boo ko déggee da nga yaakaar ne Hitler daa bon fekk Hitler bonul de ay wax la rek histoire lañ taswir taarix dañ ko taswir moo tax man daanaka ñu lu bëri ñu ko wax ñëwtuma ko sax kii ndax doo xam lu bëri dañ ko wax ba mu siiw nii fekk demewul noonu Hitler ni ñu koy waxee nii daa bëgg rafet bi déedéet demewul noonu de xeex gi ñu doon xeex yahud moo tax américains yi européens yi ànd
falsifier ay information bind ci ay téere jox ko nit ñi ñu naan Hitler doo bëggoon a yilif àdduna déedéet demul noonu de waaw bi ñu bëggee créer dollar ñu tuddee al maktabul fédérali al amérique yi ñoom ñoo dem créer guerre mondiale bi indi ay coow fexe ba jaar ci suuf fële ca Namsa ak ca yi fexe ba ñu rey kaw doon wuutu buur ba lu gudd la moo tax daanaka wax ko sax day xaw a jafe créer ay coow fee nag su réew mi dalee ci mii ne day yar kee ne ko doo ko yor ndax kii man la àndal mu indi ab coow indi guerre waaw Serbia ak seen xew-xew yooyu yëpp indi ay coow te boobu réew moo gis am na réew mu signal ay accords yoo xam ne moom bu duggee ci guerre day dugg ci guerre léegi bu kii jugee ne day yar kii kee jug ne day yar kii réew yi xeex mu indi problème lii rek la ci lii soxla première guerre mondiale bi waaye plan yi ko def laa wax loolu yahudi ñoo ko tëraloon ci biir Amérique lañ tàmbali rey ay boromi alal yoo xam ne d'accord woon ci ñu taxawal maktabul fédéral yi al amérique bii nga xam ne tey ci la doral tënku ak lu bari ci àdduna bi ñu defar leen benn mel ni saaro avion ne dañ koy isin booba ñoom ñoo ëppoon personnalité dugal leen ca kalaate ko parce que dafa am ay sociétés yoo xam ne ñoo ŋànk àdduna bi gouvernement yi ngay seen ci àdduna yëpp ay tegandaay dong la doxuluñu àdduna bi de muy ak gouvernement Amérique ak gouvernement France ak Angleterre ak Allemagne xeet suñu gouvernement yi àdduna bi loolu yoru ko am na beneen leneen koy doxal mooy sociétés yu mag yooyu ngay dégg Rockefeller BlackRock ak Narog ak yu bëree bëri yooyu ñooy sociétés yi nga xam ne surtout ñaari sociétés yooyu kii mi ngi liggéey 10 trillions dollars sanawiyan kii mi ngi liggéey 8 trillions dollars sanawiyan maanaam fukki junni milliards benn société bi li ci des juróom-ñetti junni milliards nga xam ne amul benn société yu mag yeneen ñu ngi daal adduna yëpp ci société dañu bàngaasoo te loolu lépp yahudi yee ko yilif ñu yabal Rothschild mu dugg biir Europe ak Russie ak yenn ci réew yi nga ne société yi ngay dégg dañuy jàpp ay sociétés yu mag la yu mel ne société Apple bii nga xam ne wàllu lépp lu xeet téléphone ci àdduna société bu kii Jobs bi nga xam ne ñooy liggéey lépp ak jëm ci xeetu iPhone société yi ngay déggaat yëpp Tesla muy bu nguur si nga xam ne moo ëpp alal ci àdduna bi waa ji société boobu nga xam ne oto yi am courant yëpp boo koy liggéey internet bi li ëpp ci satellite yi moo ko moom Space yooyu yëpp gis nga ko yooyu yëpp ci ñaari sociétés yu mag yi lañ bànqaasoo waaw BlackRock ak Vanguard ñaari sociétés yooyu boo diggaat ci àdduna ci la bànqaasoo ba ci Samsung bii nga xam ne moom jàpp nañ ne dafa am indépendance sax déedéet parce que ñoom ñoo yor alal ji biñ bëggee taxawal loolu laa wax ci lañ créé guerre mondiale bu njëkk bi waaw pour nga xam dëgg-dëgg mbir yi fa ñu soqi ko te lu jiitu ñu taxawal yooyu yahudi lañ doon xeexal ci àdduna bi ngir ñu am fuñ leen dëkkal wutal leen dëkk spécial ndax amuñu woon réew mu ne dañ fa amoon rek yahudi siif yooyu mag yooyu tey ñoo taxawal Amérique ndax Angleterre bi ñu may Amérique indépendance ci 1777 yi document bi nga xam ne moom la ñu signé pour wane ne Amérique am na indépendance dañoo woo fukki siif ak ñeent ñoo ko signé moo tax boo demee capital yahudi bi tax ñuy wax nga xam ne siif yu mag yi ci àdduna ak la franc-maçonnique muy franc-maçon yi biir New York la nekk ëpp na 3 millions yi membre ci àdduna bi foofu mooy siège bi fa dañuy dajee chaque jour di ci plan yi jëm ci àdduna bi
waaw ndax li ma waxoon sànq te yooyu jamono Russie dafa tongaloon yahudi ba may leen fu ñàkk seen naaj bi ñu defee seeni problème wëral ko fay ay nit jaar ci suuf ci armée yi ba benn waaye boo xam ne dafa bëggoon nekk armée ñu làq ko ci armée ba ñu ne yée moo rey ku waroon a wóotu buur te la xew ca Namsa fële ca Serbie ñoom ñoo jaar ca suuf nga xam ne bu ko reyee coow am bu ko reyee nag réew mi waa ji dëkk duñ noppi danañ jéem a dal ci ka ko rey ñu ne réew sangam rek ñu dal ci ñoom te kenn ko fekk am na réew mu lay yilif loolu moo dugg réew yi ci guerre ci tënk laa wax nag première guerre mondiale daal démarré waaw ñu complot gagné Allemagne ba pare nag signé la ko ay accords yoo xam ne xam nañ ne accords yi Allemagne bu amee doole da ko nangu daan sëg nga xam ne ab goxloon boo xam ne dañ koo dagg ne ko lii léegi bokkutul yow Allemagne ci sa réew dafa bokk ci Bolanda ndax pour mën a am ci géej gi te loolu ci Allemagne la bokkoon ndax comme ñoo ko not xeex nañ ba gañu Allemagne ci yooyu jamono ñu signé ay accords yoo xam ne ñu ngi ko signé biir Paris biir France ci gàttal mu nangu na amul pexe te booba ndax boo fekkee Italie ñëwul ci nguur Angleterre nguur gi soldat la woon diggante bu gàtt mu campagne ci biir Allemagne yor nguur gi tàmbali nag yéexul ñu ko biir Allemagne yëpp mu def leen lu bon américains yi di gis loolu français yi di gis loolu mais boobu amul ci pexe bu amee doole nag ne day nanguwaat day retirer ci accords yi si yowoon yëpp da koy annulé la ñu nangoon te bokk ci suufu Allemagne da koy jël ndax gis na ne daal yahudi yi dañ leen a war a éliminer ci àdduna ndax ñoo fi indi guerre mondiale bu njëkk bi te chômage bi àdduna tolloon ci jamono xam nga 1933 dafa am benn chômage bu metti boo xam ne daanaka Amérique li de al kasadul alami yi nga xam ne économie dafa daanu ba àgg zéro daanaka mu ne loolu foofu àdduna toll crise yooyu yëpp yahudi yi kon yahudi waratut a dund ndax mu ne ñoom bu ñu jiitee dañuy rey ñoom amuñ yërmande amuñ lenn daanaka ñoom soriwuñu wahabis yi ci wet googu bu ñu jiitee ñoom liñ bëgg rek ak seen bànneex ku wutee ñoom ñu rey nii rek la demee mu tàmbali nag dem bombardé 1939 mu bombardé Danzig nga xam ne bombe bi njëkk sànni roquette maanaam bombe xasaayif bokk to roquette mooy saaro xasaayif bi njëkk sànni dóor ko Danzig moo tijji guerre mondiale bi bu deuxième bi tàmbali nag di rey ci biir Bolanda ay yahud na boobu ñoo fa dëkk rek France bi Angleterre ju ñoom kii mooy maami yahudi da àdduna il faut ñu xam ne lu ëpp ci àdduna Angleterre ko moomoon ndax Amérique gi ñoo la may indépendance réew yu bëri moo ko occupé woon ginnaaw bi leen may indépendance kon li ëpp ndax indien yi dañoo bari woon luñ jilif ndax dañ koy yàgg waaw te ñoom ñoo doon Angleterre bi loolu amee nag ministère affaires étrangères bu Amérique bu Angleterre ak bu France yëpp daa def déclaration waaye ne dañuy contre Hitler dafa bëgg a not nit ñi fekk ñu déedéet Hitler yahudi la woon rey ndax léegi nga xam ne foofu am na ci yooyu jamono beneen xeex bu am ci biir Bolanda ca côté penku ga ci côté Artin yooyu te booba français yi waxuñ ci anglais yi waxuñ ci ndax booba Staline mii nga xam ne moo jiitoon booba Russie mi ngi rey foofu lu ëpp juróom-ñaari junni nit jàpp lu ëpp ñaar fukki junni soldaar te booba européens yi dañ ne pat ndax moom rëytoon ay yahud Hitler dafa dugg ci côté sowu gi Staline dugg ci côté penku gi di rey ñoom ñu dem ne Hitler nangam def déclaration guerre mooy guerre mondiale te booba Staline mi ngi rey moom kon ni Hitler di rey te gën ko yàggu rey nag fop mooy tax il faut ñu xam ne histoire dañ ko falsifié waaw
bi Hitler nangoo daan sec bombardé ko européens yi jug commençant ci France anglais yi jug déclaré guerre Hitler foofu la guerre mondiale tàmbalee mais lu tax français yi ak anglais yi déclaré wuñ guerre Russie ci yooyu jamono Staline te booba ma nga bu Hitler nekkee ci côté soowu gi di rey di bombardé kee moom lu jiitu Hitler ma nga ci côté penku gi di rey di bombardé di yàq te kenn wax ko dër loolu dañ ko te loolu booy dem histoire di ko fekk ñoom benn ndax Hitler dafa gisoon ni yëfur waratu dugg parce que ñoo yàq adduna bi guerre yu bëri ñoo ko créé mu ne da leen grave ñun ñëpp bala fiy dugg lii rek indi guerre bi du la neen kon ñu xam ne yëfur te booba jamono ñoom ñu ngi def ay accord moo tax bi guerre mondiale bu njëkk bi amee nga gis nguuru lislaam gi fi nekkoon Turquie dem jàppale Hitler te moo na ay jaaxi nit ñu fond ay borom yi xam-xam fa nekkoon ay nit yàlla mais gisoon nañ Hitler moo ne ci dëgg lii rek la tubaab bi ne dañuy falsifier histoire bind jàngal nañu ci école yoo xam ne dara du ci dëgg ñu bëree bëri dara du ci dëgg moo tax da ngay tiit sax ndax yu bëri yuñ lay wax boo demee ba xam ko da ngay xam ne lii demewul nii ndax day am yu bëri yu tax nga xam ne demewul nii comme li ma wax sànq liñ tuumaal Hitler ci ne daa bëggoon nii fi àdduna bi déedéet Hitler yahuud yi la fi doon jële wane xam na ne nature amul yërmande ndax gis na ne yahuud yi bu ñu jiitee dañuy rey nit ñi ci dul dara moo loolu laa la ba ñëw ci diggante Israël ak Palestine pour wan la yahuud baaxul moo tax ci biir xeex bi nga xam ne Russie dem na bokk ci xeex bi ndax Hitler dafa dem ba ci biir mu woo tamit waa Russie jékki-jékki rek songu leen bi ci biir xeex bi ñu jàppee ñu bari ci waa Russie jàpp ñu bari ci yahuud yi Hitler def leen noonu da leen a gasal ak kàmbu bi mu gasee kàmbu gi wax waa Russie ne suul leen yahuud yi bismillah maanaam da ngeen leen di suul ñoom ñu bañ ndax seen yaram seen deret na nguuk suul nit kuy dund mu ne leen génn leen ñu génn mu wax yahuud yi ne suul leen ñii waarisiens yi yahuud yi jël waarisiens yi mu ne leen nag li ma leen bëggoon wan bonu yahuud ñoom amul yërmaane pour wan leen ne noonu li tax ma bëgg leen a rey lii la ñee bi ne suul leen ñii nga xam ne ay yahuud la ñoom nanguwul bi jàppee leen ci armée russien bi waaye ba yahuud yi ne suul leen ñii teguñ ci baat lépp lañ daal di tàbbal bëgg leen suul li ci leen lii laay doon wan waaw Göring moo nekkoon général de guerre ba Hitler bi nga xam ne mu féetoon wàllu googu waaw Göring maréchal Göring moo tax bi première guerre mondiale bi jàllee ci diggal boobu ci lañ daal di xeex ndax boo comme gagné na woon nañ ci première guerre mondiale bi ci lañ xeex nguuru lislaam gi nekkoon Turquie biñ koy xeex dañ ko wutal ay lay dem lënkaloo ndax booba Haasimiyoon yi fekk na ñoo nekkoon biir Makka ak Madina booba Arabie Saoudite tuddagu Abdou Aziz Ali Saoud nekkutoon Arabie Saoudite nekkutoon Makka ak Madina yi amutoon problème maa nekkoon seen dëkkee ca Najaraan coyee gox waaw ak Najd ñu dem jaar Égypte anglais yi jóge fa jaar Égypte neexal leen fa lañ doon jaarale leetar yi fexe ba jot Abdou Aziz Ali Saoud waxtaan ak moom xamal ko ne ko dañoo bëgg nguuru lislaam gii daanu te boobu am na geneen nguuru lislaam nga doon juddu ca Irak boobu tam dañ koo daaneel jox ko alal xamal ko ne boo ñu jàppalee ci xeex bi ñuy xeex bu nguur gi daanoo yow la ñuy fal lii rek mooy coow li donte waxee bi su jiitu na lu yàgg loolu mais ñoom amuñu woon pouvoir bi ñu am Mohamed ibn Abdul Wahab nekk def lu yàgg di woote li mu woote guerre fi ay guerre ay nit mais taxutoon mu occupé Makka ak Madina taxutoon tamit mu am nguur gu officiel la nii ñu ngi tudd Arabie Saoudite déedéet
loolu ci Abdul Aziz mi nga tàmbalee na Abdul Aziz ma nga judd ca 1867 te boo fekk na jamono wooyu mu juddu te tubaab yi def li ñu mën lépp pour wutal yahudi fu ñu dëkk nga xam ne bi mu toll ci màgg rek toll ci mag toll ci waxambaane dëgër am fekk fi doonoon baayam ñu gëmloo ne ko yow suuf yi yëpp sa maama ko moomoon dañ koo nangu Makka Madina Taïf xeeti gox yi ne ci biir Arabie Saoudite yëpp yi nga xam te moom lañ tudd Arabie Saoudite ba ci réewi naar yi mu gëm loolu ñu ne ko dañuy dooleel nag bu fi bu nguur gee daanoo daañ la jox doole nga xeex ak xay si ñun yi gañe leen ñu jël benn waaye bu ñuy wax Philippe ci Angleterre moom lañ joxoon wàllu googu dum la ngeen gëstu histoire dañu ko ci fekk li may wax nii ba ñu xeexee nguuru islam ba mu daanu ñu fal seen benn waaye Mohamed Atatürk mu yor nguur ga soppi la fi lépp lu fa nekkoon ci diini ñu rey mboolem ko koo xam ne jamono nguurul islam di taxaw ci nga bokkoon ci yooyu jamono ci famille yooyu ñii ñu gàddaay leen dàq leen génn leen Atatürk nag Kemal Atatürk ñu jox ko nguur gi nag mu tere do tere yu bëri 1923 daanaka ñu dem 24 25 ñu daal di koy tàmbalee dooleel mu xeex ak Haasimiyuun yi anglais yi jàpp te lu jërul Haasimiyuun yi xarit moo tax yahuud yi comme anglais yi ku ñu xaritoo rek day fekk na liñ bëgg yaa ngi koy def mais bu ñu nee ba gis leneen lu leen ci dañ lay xeex ndax lu jër loolu Haasimiyuun yi dañoo juboon ak anglais yi Ansaarullah ñi daan tudd Ansaarullah yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon lool te nekkoon xariti waa Abdul Aziz sax ñoom tamit bokkoon ci ñoom tamit gis noonu leen dooleel Abdul Aziz ba mu rey leen moo tax biñ ko dooleelee nag mu xeex ak Haasimiyuun yi gañe leen dàq leen génn leen ci tàmbalee li xeex nag def ay xare ci diggante Taïf diggante Makka ak Madina diggante réewu arab yi ngay seen muy Koweït muy Qatar fu nekk dugg na fa def ay xeex te lu jiitu muy xeex waa Koweït yi ñoo ko daan làq bu njëkk bi nga xamee ne Haasimiyuun yi naroon nañ ko sonal teew dafa moom Abdul Aziz dafa mujj wor leen gis nga diine yi yahud ak wahabisme xarfan bi xarfin ak laahawtiya ñoo bokk même uslub bu ñuy xeexee nit ñi moom wax la ko tey nag ñu jugee ca loola biñ demee 1929 ñu taxawal nguurug Rome 1932 ñu taxawal Arabie Saoudite lañ ko waxoon lépp waaye daf caa bokkoon nag ci biir loolu foog dañu signeel kayit wuy wane ne yahuud yi dañuy mën a dëkk biir Palestine loolu biñ ko signé yónnee ko anglais yi ñu dox ko ci biir Égypte mi ci ñim fexe ba yahuud yi dëkk fii la bokk ci ñu dëkk te ñu daggalee xam dañ leen fi mayoon ñu dëkk foofa ndax ca jamonoy Abdul Hamid nangu ko woon moom ne li fi maa ngi dund ab lu toll ni sibra xasab yahud du ko am ci biir réew jullit yi moom tam ci loolu lañ ko xeexee ndax def nañ moom ay congrès ndax booba Turquie amoon na ay bor yu diis ñu ne ko boo ñu mayee yahud yi mën a dëkk ci biir Palestine ñu teggi bor yooyu mu bañ li fi maa ngi dund ñu créé ci biir Turquie ñu xeex ak moom feex def ay manifestation contre traque yi ngay seen ca la nguur gi fexe ba néew doole pour na ñoom ñu yàggee yu mel noonu mais congrès yi ci am diggante yëpp ci Abdul Hamid ak njiitul yahuud yi yëpp sotti wutoon waaw moo tax Égypte mii ci ñi fexe ba Israël dëkk biir fii suñ ci la bokk kayit yi koy confirmé yëpp Arabie Saoudite ñoo ko signé pour wane julli ñi d'accord nañ ci lii ci tënk daal laa ci mën a tënk loolu biñ leen mayee ñu dëkk fa nag naar yi dañoo def ay fot yu rëy dañoo nag tàmbali nag di leen
jox suuf maanaam di leen luye suuf ak di leen abal ak di leen jaay boo suuf si booba demeegul nii bi leen di jaay suuf see ka may suuf nag ak di leen lebal ak luyee ka xeet yooyu di leen ko jaay ci prix yu yomb mais biñ doxee tuuti ay at ginnaaw deuxième guerre mondiale bi ñoom ñu yëg ne suuf si ñu jaay lu riis la naar yi bëgg a bañ bëgg cee dellu ginnaaw Israël yi bañ foofu la premier problème bi tàmbalee bi ñuy jugee ne 1945 46 47 48 nga xam ne ñaari at yu ñëw rek ci liñ tuddee nag ba nag Israël jug nag xeex nag def maanaam rey leen reyin wu ñaaw woo xam ne ñoom njiit Israël ñëpp dañoo waxoon ne bi ñu defee seen jëf jooju ba pare jàppoon nañ ñoom duñ faraan moo tax seen Simon Peres xom ma seen waa ji damay fàtte tur wi def nañ ci benn kii bu am solo maa ko seetaan benn interview mu ne moom jàppoon nañ ne te loolu interview bi ñu ngi ko def 2006 ginnaaw 2005 ñu ngi seen attaque boobu métti boobu tamit def ko ci bande de Gaza mu ne dara lu xew ndax man bañ defee 1948 guddi googu dama ñoom duñu yeewu ndax bala ñoo yeewu réew yi daal ñëpp dañ dajee lekk ñu waaye ne bi ñu fanaanee ba xëy suba dara xewul laa neen dara dootu xew ci àdduna ndax 1948 li ñu tuuti ay bakkani jullit ci Palestine kenn mus koo gis ci àddina reyen wu ñaaw woo xam ne ba dara jiit tuur ci mbedd yi wala ngaar te benn réewu l'islam dugul benn kuréelu l'islam dugul ci circonstances yu métti yu ñàgg dund ñoom tamit 1948 nag ba jaar 1960 66 67 68 ba 73 ci la kuréel yi daa nga tàmbali di judd ay xeeti kuréel maanaam lu tiis lu leen Israël teg moo waral ci la kuréel yi ngay dégg judd xarakatul Fatah xarakatul Hamas Fatahul Xassam yi sax yu mujj leen yëpp judd Israël saa bu toogee ab diir moom boobu la ko tàmbali 1948 ba léegi amul bis bu mu dul rey ay Palestine amul bis bu mu leen dul bombardé amul bis bu mu dul jàpp di tëj di rey xor ñooñal leen di nangu suuf si far force loo xam ne dañ ko rëddoon ca Nations Unies ne ñoom fii ngeen yem yéen Quds gii li féeteeg penku lépp ci Palestine la bokk yéen dem nañu ko teg soowu ga ñu xaatim loolu ci Nations Unies réew yëpp d'accord ci frontière ne Quds gii as-Sarqiya mooy Quds gii li féete ko teg penku bi lépp Palestine ko moom mooy seen capital dañ ko xaatim Nations Unies de te Nations Unies mooy loo xam ne réew yu mag yëpp ku séq al umma mutahida Israël ñëw teggi ko bu réew yu dajaloo bëgg koo tegee daan américains yi ak européens yi def li ñuy tuddee naqd veto naqd mooy ñëw firi ko ndax loolu dafa am réew yoo xam ne lu ñu signé lépp lu ñu bëgg d'accord ci Nations Unies bu réew yooyu buñ bañee duñ dem juróom benn réew yu ko ci am daanaka moo tax ni saa bu Nations Unies dajee bëgg a teg ay daan ci mel ni Corée Russie bañ Chine bañ ñoom tamit comme ni ko Amérique di defee rek saa bu ñu bëgg a teg ay daan Israël Amérique bañ français yi comme yi surtout français yi waa français yi niñ bone ñooy def ni ñuy tudde naqd nga xam noonu lañ ko may ñu man ko ñuy jógee ca loola diggante 1948 ba léegi lépp xeetu rey xeetu tëj xeetu xoroñoñal te sa rey dañ koy wax mooy benn nga bombardé nit ki baa nga dóor ko bal baa nga sànni ko ay roquette mais am na rey boo xam ne Israël rey na ko Palestine rey boo xam ne di ko rey réewi naar yëpp ndax booba gis na ne ndax ca jamono amoon na ay jàmbaar yi fi nekkoon Faysal moo jiitu Arabie Saoudite surtout ci année yooyu ba 1975 lañ ko rey te li tax ñu rey ko lépp mooy dañ ko dalal benn interview ne ko luy sa xalaat loo jàpp fi mooy awliya bi jiitu ci àdduna mu neen sawaadu Israël kalimatul wahida boobu moo ko rey benn baat boobu mooy Israël dafa war a dañ def ci discours nag waaye benn juddu boobu tuutale ko la mu naan te Israël ne dafi nekk dagg pétrole bi tubaab bi jaar ci biir wahabi si ci biir Arabie Saoudite fay ay mbokkam ñu dem fi ne mbokkam a ko rey moo ko dóor bal moom Faysal moom
mooy benn buur bu baax ci buur yi mas a jaar Arabie Saoudite te soxi ko ci Abdul Aziz benn Abdurrahman benn Ali Cheikh buur boobu képp ci mas a baax moo ci mas a am ngëm moo ci mas a am di dund rooxu jullit waaw bari na réew yu bari daaw fa nangoo wàcc bu dee réew moo xam daa samp drapeau Israël ba mujj réew yi dañ ko daan seen fi ngir bëgg mu jaar fa Soudan gi am na fi réew yu bari fii bu daa ñëw ci côté yooyu loolu moo waral ci wàcc ñëw ñu kii doo fi nangoo jaar ba ñëwee loolu ñu simpi drapeau yi mu door fee jaar te danañ li fekk yéen a ngi samp drapeau Israël mel ne ko koy jàppale du ma fi teg sama tànk donte réew bi ñu ngeen mooy ki mas taxaw def discours contre Israël wane Israël dafa war a deñ waaye ne benn julli war a tuutal lekk wala muy naan julli ñëpp dañoo war a mànkoo jëlee Israël fi mu nekk dëkku fi julli ñee ko moom loolu ci la jaar ba dagg pétrole bi américains yi jub européens yi jub ñu xeex ko jaar ci biiri mbokkam moo tax koo gis mu xañu dara rek ay mbokkam ko rey daanaka ndax ka ko rey doomu baayam moo ko rey door ko bal tey jii bari nañu ne ci nguur Arabie Saoudite jam na yor nguur gi setuñ ci rey seen mbokk moomu damay ba yéen a guddal foofu ndax Israël di rey waaye ci diggante 1950 sax lay wax ba 1980 gis nga foofu Israël jëfandikoo ko fi xeeti produit yoo xam ne yu bëri yi ngi ci àdduna bi tey produit yi foofu la tàmbalee xeeti bion yi ngay seen jumbo yi yu bëree bëri yahuud yi gën a mag ci àdduna te yor alal àdduna ñoo fi créé mais lu jiit loolu créé nañ fi ay lekk yoo am ay posen di ko may Palestine dañ leen ko jaar ko ci yeneen côté ne dañ leen ko dimbale fekk posen nag buñ koy lekk duñu am doom ak yoo xam ne guerre xarbun baarida la mooy guerre boo xam ne du nekk ngànnaay booy tiiri bataille psychologique maanaam stratégie bu ñuy tëral la ñu xam ne ci lañ jaaree yàq naar yi ba fi mu ne di wut ay société ñuy liggéey ay produits yoo xam ne yëpp parce que boo koy lekk da lay rey ndànk daf du ko yëg ci lañ créé jumbo mii ak yeneen wax dañ ne ñii buñ leen bàyyee ñu ak seen wét gi ñu mel ni buñ leen déclaré guerre buñ jógee dañ ñuy gañe ci lañ leen yàq ci wàllu dund feex ba li ñuy lekk li ñuy naan lu ci nekk am poset ci lañ créé boisson yi ngee seen xeeti boisson yi seen ci àdduna bi yëpp yi ci ëpp doole yahuud yee ko moom Israël la ko moom boisson yi ay Coca Cola Pepsi hot drink yi ngay seen yëpp rek yi ci ëpp surtout Coca Cola waaw Red Bull yeeg yëpp société yooyu yëpp ay yahuud ko moom te tey mu gën a yaatu ci àdduna bi xeeti yi ñu daan jëfandikoo mu jëkk ci toog yi yëpp avant jumbo tamit ajana motu yeeg façon yooyu yëpp ñoo ko fi créé ngir loolu dafa dem ba ak suñu réew yi rek mais suñu réew yi sax tax koon a jóg réew yi naar yi taxu ñu créé ko léegi nag entre diggante Israël et Palestine dama jël ñoom ñu leen liggéeyal ci xeeti produit ne dañ leen ko daan may te fekk ne li ci jublu mooy buñ koy dañu bëgg jaar nañ ci wàññi njur mi ndax may na leen ay xeeti garab dañ leen koy dimbalee fekk loolu lañ ci def waa Palestine yi yëg ko bañ ñu jaar ko ci meew ak xeeti lekk yi moo tax Palestine am na diir bu yàgg boo xam ne am fa doom amutoon te fekk li leen bañ ne ma naan loolu ñu ko baax